mbokk yi bu leen fàtte sunu mbokki jullit ya nekk Palestine ci seeni ñaan nañu leen ñaanal yàlla defal leen jàmm te defal ko bépp jullit bu nekk ci barab ci kaw suuf si te ñu koy bundu xatal kon ñaan leen yàlla may ndam lislaam te gàccal noonu lislaam yépp ak ku ànd ak ñoom ci seen jëf yu ñaaw yi ñuy teg ci kaw jullit yi. mbokk yi yàlla moo ñu wax ne jullitee mbokkam innamal mu'minuuna ixwa. sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dafa war a dimbale mbokkum jullitam bu ñu ko tooñee. kon lu ñu néew doole bokk yi ndigalal sallallahu alayhi wa sallam jooju war nañ koo mën a jëfe ci ñaanal sunu mbokki jullit ak fu ñu leen mën a sonale ci àdduna. kon na kenn ku ne tàllal ay loxoom yàlla teewlu màggam gi kattanam li ak sañ-sañam bi ñaan ko jullit yi am ndam ca Palestine ñu am jàmm yàlla gàccaal noonu lislaam yépp ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.